li ñuy ñaan mooy borom bi subhanahu wa taala yàlla na yàlla def jàmm Sénégal musal ñu ci bépp fitna yàlla na yàlla sotti yërmandeem ci Sénégal sotti ko ci Afrique mais sotti ko ci àdduna bi yëpp allahumma amin ya rabbal alamin mbokk yi ku tiitul man tiit na képp koo xamante ni am nga as tuut ci conscience am na looy sentir da ngay tiit lu tax ngay tiit mooy ay mbir yi daan xew fekk mu sori lool Afrique ci ay tremblement de terre des fois ay mbir yoo xamante ni subhanallah ndoxu géej booy sentir ni mel ni lu mer fekk yàllaa ko yónni ci ndigalu borom bi la subhanahu wa taala ñëw ravager ay dëkk des fois ci ngelaw subhanallah des fois yooyu yëpp jaxasoo ay tremblement de terre loo xam da nga ko daan dégg mais mu sori lool des fois Afrique wala boog nga ne mu sori lool Sénégal léegi gis nañ ñu mbir yi ñu ngi jege ndànk subhanallah gisoon nañ lu xew Turquie gis nañ lu xew yàggul Maroc gis nañ lu xew yàggul Libye ba mbir mi sax am na trace tuuti nee nañ ci Algérie ak Mauritanie bi ñu jege bii ñun Sénégal est-ce qu'on est à l'abri? On n'est jamais à l'abri, on n'est pas à l'abri. lan moo tax tremblement de terre bi am lan moo tax suuf si di yëngatu lan moo tax géej gi mu ngoog di yëngatu lan moo tax ngelaw li di yëngatu lan moo tax problème yi di am nga gis ay dëkk yoo xamante ni ndox day ñëw yàqu ko est-ce qu'on est à l'abri? bu ñu naagu naam Sénégal des fois da ngay tiit ci ay kàddu yooyu dégg ay mbir yooyu gis ay bokkaale yooyu dégg guddi ak bëccëg di tooñ yàlla mi nga xamante ni moo moom suuf tremblement de terre moo moom géej gi moo moom ngelaw li subhanallah ñaatoon lañ fi dégg ay nit ñoo xam ne mbubboo nañ turu diine waaye di bokkaale borom bi subhanahu wa taala saaga yonente borom bi subhanahu wa taala yonent yi di leen saaga niti yàlla yi saaga saxaaba yi radiyallahu anhum saaga l'islam bal saaga bépp jullit ndax saa yoo attaqué l'islam attaqué nga bépp jullit fu mu mën a doon saa yoo attaqué yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam attaqué nga bépp jullit fu mu mënta doon saa yoo attaqué borom bi subhanahu wa taala attaqué nga bépp jullit ay kàddu bokkaale ay kàddu kufr kàddu yoo xam ne day génne nit ci l'islam ay nit di saaga yàlla di tooñ yàlla est-ce que jotul ñu tiit nañ lool tiit nañ yàlla bu ñu yàlla jàppee mooy ci li ñuy dégg guddi ak bëccëg ak li ñuy gis guddi ak bëccëg ci ay moy yàlla ci ay bàkkaar subhanallah mbokk yi tremblement de terre mbokk yi yàlla nañ ci yàlla musal nañu dellu gaaw ñi war a wax nañu wax naam lenn rek fi nekk mooy l'islam ñu bari tey bu ñu laalee seen kër ñu mer bu ñu laalee seen tariqa ñu mer bu ñu laalee seen deret ñu mer waaye bu ñu laalee yàlla seen yoon newu ci bu ñu laalee yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam seen yoon newu ci bu ñu laalee l'islam seen yoon newu ci ba da ngay dégg ay kàddu ñenn ñu la naan te ñett yooyu lañ lay laaj sa biir bàmmeel sa borom sa yonent sa diine nga dégg ay kàddu ñu naan tey ku deewati dootuñu la laajati lu ci loolu waaye ci diw lañ lay laaj fan lañ ko teg nga gis kuy taxaw naan diw subhanallah ragal nga sax répété kàddu yooyu Sénégal dellu si leen ci dëgg moom mooy li fi yàlla wàccee jox ko yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Sénégal nañu dellu ci dëgg mooy siratal mustaqim bu ñuy ñaan yàlla tous les jours minimum 17 fois par jour ñu naan ihdina siratal mustaqim nañu moytu bokkaale nañu moytu yab yàlla du morom yàlla borom la nañu moytu mbooloo bu ñuy nax mbooloo du la fekk sa biir bàmmeel te yowmal qiyaama kenn du fa mënal kenn dara ku nekk sa bopp ngay tal bés penc yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idin lillah li mbirum yàlla borom sant yàlla ko wax inna yawmal fasli miqaatuhum ajmain yawma laa yughni mawlan an mawla shay'a kenn mënalul kenn dara naam innahum yarawnahu ba'ida wa naraahu qariba subhanallah yawma takunu as-samaa'u kal muhl wa takunu al-jibaalu kal 'ihn wala yasalu xamimun xamima amul kenn kuy intervenir xaritoo yëpp
dañuy noonoo yowmal qiyaam ba mu des ñu xaritoo te yàlla rek a tax al axillaau yowma idin baaduhum li baadin aduwun illa al muttaqin kon nañu xaritoo te yàlla tax xaritoo ci tawxiid ci wéetal yàlla xaritoo ci lislaam ñu moytu bàkkaar bokkaale yi ñuy wax waaye ñu moytu subhanallah caaxaan yàlla bëggul caaxaan Sénégal delloo si leen seen xel ay fii la ñu suul ay nit yàlla lii du fi am ak lii du fi am ay dëkk yoo xamante ne ay yonent lañ fa suul te dëkk yooyu tey tàq nañ kon loolu du garanti yal na yàlla dégloo ñu diine delloo ñu ci yoonu aljanna mu yoonu siraatal mustaqim mooy yoon bi fi yonent bi tracé sallallahu alayhi wa sallam sahaaba yi toppoon ko nit yàlla topp